yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na sahaba yi ñu diko deg mu ne len inni ara ma la taraw allahu akbar man damay gis lu ngeen dul gis de wa asma'u ma la tasma'un damay deg lu ngeen dul deg damay gis lu ngeen dul gis damay deg lu ngeen mbokk yi ma xam ngeen ni yonent bi su jakarlo ak yow ni mu lay xolé lay gisé ginnawam lolou xamoon ngeen ko ci mom ke man bu ko yalla defal la yonent bi su taxawé ni jakarlo ak yow ni mu lay xolé nonu lay gisé ginnawam waxu ni da am butu ginnaw mais yalla ko may pouvoir mom motax mu dool wax sahaba yi ni ngeen ci taxawé ci julli de le ko defar man ni may gisé sama kanam lay gisé sama ginnaw wallahu akbar parce que du gesso yonent bi yalla bindu ko muy gesso ni ñun ñoko def ñun ñu manké ñoko mais ko mat du gess yaronte sallallahu alayhi wasallam boko woyé ya muhammad ni lay def wa alaykum assalam lay dox man ko ya nabi allah ñu def ni faka dafa manké ni dafa mel tan nga wañi borom faka mëno ko gess yépp mëno gess yépp ay boko né ya nabi allah gess ba jakkaro jëmum yépp nga jakkaro mom sa xor sét wax ko dëgg ken du rasulullah sallallahu alayhi wasallam ken du rasulullah li moy grand place mais grand place bo xam serigne modou baté serigne ma demba serigne ma samba dañu nax nit dañu wax nit ñal qur'an alqur'an moy grand place moy grand plateau mais tok dina tagal baye diw baye ma samba baye ma demba ba mu doré unku ma dal mu dé lolou ci yéme unku kay boko doré dal mu dé lan mo ci nek lu ngandé tok yonnati bi sallallahu alayhi wasallam néna dana gis lu ngeen gisut damay dégg lu ngeen dul dégg ñu né ha mo né aqtati sama asaman si tisna khawna onk Allahu akbar wa huqqa laha an ta'it yeena nak ñel ko mom asaman mu onk xam nga onk lu ko indi lu dis ci yow ba atan gi xaw wañ yent bi len asaman si khawna onk te yeena ci mom mu onk ñu ne waaw lutax mu ne ma fiha mawdi'u arba'a asabi' illa wa malakun wadun jabhatahu sajidan lillah Allahu akbar subhanallah yonenti bi neena asaman amul espace bu toll ni ñenti baram ni amul espace bu fa toll nonu ci dess ludul malaakaang fa taxaw sujud yalla ñaata ko sujudal ñaata ko rukul ñaata ko sabbat ñu wola nga julli melni malaakaay ngay titer man duma julli han man diw la andal ko ya xam ma ñak fayda asaman ni mu toll amul lu tolni wallahi ladhi la ilaha ghayru amul espace bu tolni sama loxo bi ludul malaka sujud na fa di magal borom bi tuddu jogal kon borom bi nga fogg yow boko jamu lolu yow ñakko jamu musiba la jamu ko moy teranga soko ñakke jamu diko bakko bonala japp ak nara dem safar mais munuko la yam attati sama wa huqqa laha an ta'it ma fiha mawdi'u arba' asabi illa wa malakun wadi'un jabhatahu malaka depp jëm sajidan lillah sujudan lillah allahu akbar mune wallahi kuy wax yonent bi law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum katiran wallahi non lol muno ko wax sax ndax ni mu tisé yonent bi neena billahi su ngeen xamone lima xam da ngeen joy lu bari retane lu tuti tan bu ngeen fi am ba meuna retane du ngeen ko am su ngeen gissone asaman nimuko gisse su ngeen gissone pouvoir yalla nimu toll nimuko gisse kenn ci yeen dotul tal ludul ruko sujud jamu yalla neena wama taladhaftum bin nisaa ala furs su ngeen xamone lima xam giss lima giss dotu len tal banexu jigen bay teud ak ñom ci lam kon ngeen koy faté ndax banex yi ñu len wax dafa upp yoyu wala kharajtum ila as-su'udat de ngeen daw yekki montagne talal sen loxo taj'aruna ila Allah di delu ci yalla diko magal diko yekati mbok yi magal buñ ko waxe yalla lañ ko wara defal yekati yalla lañ ko wara defal sujud yalla lañ ko wara defal waat yalla lañ ko defal wéru yalla lañ ko wara def waye mbindef mo defal li ci mom munuko ndax day lek day nan day gementu day febar day sonu day saw day cabinet dafa am yaay dafa am papa dafa dundu te day dé te amana ki ngay wax dafa dé te xam nga ni da dé
ndax fañu ko sul da nga fa dem wër ko diko ziaré koy ziaré dafa dé ku dé munul bu mënon du dé kon bu ko jox place yalla yenn ci xaan la buñu nox suñu bop motax yonenti bi néna bu ngeen xamone lima xam da ngeen genn kër yi daw ci montagne yi goor jigen ñepp di muslu ci yalla diko ñaan ngir xaar fa dé allahu akbar mbokki hadith bi bu dawa yaram la isnad hasan la riwaya imam tirmidhi